Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Bon sama gars yi tey dama leen a andilaat yenn astuce ci WhatsApp. Voilà léegi astuce yi ñu leen andil dañuy dem WhatsApp bu ko defee ñu mën ko pratiquer. Voilà léegi bu ñëwee WhatsApp dama leen koy expliquer benn par benn bu ko defee sama gars yi dama bëgg ngeen comprendre lépp. Léegi bi ñu njëkk a def mooy dañuy def li nga xam ne moom la ñuy tuddee épingler une discussion, maanaam nga fexe ba sa discussion boobu à chaque fois mooy nekk ci kaw. Léegi pour nga def ko li ngay def leer rek la da ngay bës discussion bi nga xam ne moom nga bëgg a épingler. Supposons man bii laa bëgg a épingler, léegi dama koy bës su ma ko bësee ma bës bii nii signe bi mooy weeraan épingler. Léegi boo ko bësee da ngay seet discussion bi même buñ la envoyé woon yeneen discussion buñ la envoyé woon ay message sax du tax discussion boobu wàcc. Comme boo xoolee beneen discussion bi moom laa ko def su ma ko bëggee dindi moom laay bësaat day dégg, même bii su ma ko bëggee dindi moom laay bësaat day dégg. Mais aussi ma expliquer la bu fekkente ne da nga bëgg a làq sa benn discussion ba nga xam ne bëggoo ñenn ñi gis ko, ñu ngi koy wax archiver une discussion. Maanaam dama lay permettre képp koo xam ne dafa dugg say discussion mënu koo gis. Léegi ni ngay def mooy da nga koy bës, boo ko bësee nga bës bii nii signe bii. Léegi boo ko bësee discussion ba day archiver fa nga koy trouver moo nga sa suuf. Voilà léegi boo ñëw bës si da ngay seen ñu defal archiver nombre discussion boo archiver rek moo ngi fi. Léegi boo ko bësee da ngay seen discussion bi nga xam ne moom nga archiver. Boo bëggoon a discuter ak moom mën nga discuter ak moom fii nii, mais aussi boo ko bëggee dindi da nga koy bës, boo ko bësee di bës affaire bi day dellu fa mu nekkoon. Léegi ensuite léegi li ñu expliqué waat mooy dañuy dem fi nga xam ne si groupe la, foofu groupe la. Léegi boo duggee si groupe bu fekkente ne yow da nga bañ message yi yëpp di wàcc sa téléphone comme wala ay audio yi ñuy envoyé di fay sa stockage, léegi am na solution da ngay ñëw fii nii. Léegi boo ñëwee fii da ngay ñëw visibilité des médias, ensuite boo ko bësee nga ñëw ba ci suuf nga def non daal di kose. Voilà léegi boo kosee bépp audio wala ay vidéo bu ñu envoyé tant que wàccee woo ko yow du wàcc automatiquement. Ensuite message éphémère. Voilà léegi message éphémère fii li ma lay conseillé mooy boo ko activé dafay permettre bépp message boo xam ne envoyé nañ ko si groupe bi rek dans 7 jours yu nekk day supprimer wu automatiquement. Léegi yow li ma lay conseillé bu fekkente ne sa groupe da nga bëgg message yi di supprimer wu 7 jours bu matee 7 jours maanaam bëggoo message yi di fa des di continuer da nga koy activer. Mais fekkee bëgg nga message yi di ko récupérer waat à chaque fois boo ko soxlaa di si jot da ngay ñëw si désactiver. Maintenant c'est à vous de choisir ban moo leen si neex. Bon yaakaar naa ne vidéo bi neex na la, yaakaar naa ne aussi astuce yi nga xam ne ya làqu woon na si WhatsApp yi ci bëree bëri mu ngi commencé nga koy xam benn par benn. bëgguma di andi yëpp muy compliqué ci yow wala muy am ay jafe-jafe ci yow, moo tax dama koy def ndànk-ndànk bu ko defee da nga mën di xam astuce yëpp secret bu nekk si WhatsApp da nga ko mën a trouver te doo si am benn jafe-jafe. ñu ngi lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech, boo paree nga bës cloche de notification bu ko defee ngay mën a jël suñu prochaine vidéo, mais aussi nga aimé suñu vidéo yi da nga partagé ko ak say xarit. Donc merci beaucoup, à la prochaine.